waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. salaamaaleykum mbokk internetu Medina TV maa ngi leen di nuyu di amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloog yéen nee naa leen Medina TV lu leen neex ak li leen bëgg rek moo ñu fi tax a toog ba tax na nag tey dama seesi naanaan Kuli Fadrik xale bi nga xamante ni moo tee gem bi loolu la xale yi di wax muy Binet Samb Chéri Moussa Faye muy fi wàcc nag lu rëy loolu àdduna ñëpp xam nañ ko ndax dafa fas yéene def anytime suba vendredi bi mais nag avant anytime bi dafa def entraînement vie de jeune fille ma fekkoon nag fii ci këram ak ay xaritam mu jongo ma loolu dama koy bàyyi nag mu nuyu soppe yi ak mbokk internetu Medina TV Binet nuyu naa la. maa ngi lay fay ami ça va na ngeen def nuyu naa leen yéen ñëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu sama followers di nuyu fans yi bàyyiwuma kenn maa ngi leen nuyu di leen sant ñu noonu. sa jongo ma lan la. damay wax dama lay bàyyi nga def pic bi wax bopp bi tenue bi dàll yi Samba zuman ma lan madame Mbaye loola def si daal moo ma jaaxal mi ngi noonu nag bu dee tenue bi House of Beauty fi nga xam ne fa lay faral parfois di defaree samay bopp ñoo jaar si blend hair bi Mama Fari daal di jaay si maquillage bi daal di may maquiller xam nga ñu jaar si tenue bi BBC lañ koy wax mi ngi noonu def samay petit babouche fas yéene def tey enterrement bu ne muut duma ko bañ parce que nag sama gars yi parfois dañ may message may gis ay message bi ne la moo tax muy def enterrement la moo tax muy kii def ene ma ne leen li ko waral dafa bëri parce que tëbuma tëb rek ne damay enterrement non non ndax man ba may sëy 2017 la. Binet loolu ñu bëri ñoo ngi posé question boobu Binet moo ngi sëy ak Moussa Faye wala dañuy doog a sëy wala sëy bi yàggul am nañu doom werante yi bëri na il est temps nag fu mu nekk nii nga toog leeral gars yi lan moo waral anytime bi ak entraînement vie de jeune fille bi. waaw mi ngi noonu dama ne 2017 laa sëy te ku ne xam ne ni 2017 yàgg na yàgg na sax ci xale bu toll ni man laay wax parce que metti woon na lool ñu nekk ay xale du jugo ko daanu ba yàlla def tey nii muy def ñu ngi sant yàlla alhamdulilah. mi ngi noonu nag temps yooyu yi xewul woon bañ na ko ba bañ ma daan maquillage pastel lañ ma defaraloon photo yooyu bu ma ko génnee nit ñi dañuy ree ba daanu léegi nag ma bëgg ci photo yu bees yi aw ma ci droit. mi ngi noonu ànd ak sama jëkkër ñu fas yéene def anytime parce que war naa ko mën a def ci diggu réew mi na xaar naa ko fi nag def sama enterrement vie de jeune fille ku koy tere. léegi nag mi ngi noonu lii moo waral ene bi parce que 2017 yëpp xewul woon ma gis bëgg ci photo yi bëgg ci yu baax yi ma ni pourquoi pas ma def ko mi ngi noonu lii dama waral ene bi. am na ñuy wax Binet amagul doom ak Moussa ñii naan am na doom du sama ay wax fansi la waaw il est temps nag du sama ay wax waxuma damay bàyyi rek nga tontu ñooñu aussi. waaw mi ngi noonu am naa doom Ami Faye lañ koy wax Faye Biram Pend mi ngi noonu am naa doom bu tudd Ami Faye elle a 7 ans mi ngi noonu pour ñi nga xam ne ñoo ko doon laaj parce que tout le temps dama koy dégg Binet amagul doom ay Binet lii Binet maa ngi dégg commentaire yëpp daal mais ñi ma dëkkal xam nañ am naa doom bu am 7 ans maak Moussa yàgg nañ du tey am naa doom pour mu leer ci bopp nit ñi. sa diggante ak Moussa tax nekk couple surtout maa ngeen nekk xale di téye boobu ba léegi di jóg ak di daanu wax nga ko léegi c'est pas facile waaw gis nañu complicité bi nga am ak Moussa. waaw complicité bi nag yàgg na du tey parce que loolu yëpp tamit moom moo ko waral parce que maak Moussa Faye bu dul dara yàgg nañ ba pare dañoo miinante du dëgg parce que relation loo gis rek waxtaan la maak Moussa Faye bañ na ko ba dañ daan ànd ba nit ñi di ñu jéppi ndax koñ bu ñu jaar mën nañ fa jaar 5 fois na dañ daan ànd rek fu nekk fu mu dugg ma dugg fa man maa tàmmoon di ànd ak Moussa Faye moo taxoon man ak moom suñu diggante du am nëbboo du am dara parce que nit ñi dañ may wax ne man lu ma xam nettali ko Moussa Faye loolu moo indi complicité bi ngay gis nii
mënul dem fenn sans man tam mënuma dem fenn bañ na ko ba ma génnee day ko téléphone am woo ma foo nekk di fiirlu doo ñibbisi doo bàyyi taxawaalu affaire yooyu noonu loolu yëpp damay comprendre parce que damay xam ni dafa tàmm di ma gis loolu moo tax mais sama relation ak Moussa Faye dafa am jaar te loolu nag du tey laa koy expliquer xëy na beneen jour incha allah. ci may tuuti rek si jaaj. billaay bëri na yow am na lu bëri loo xam ne fekkee nga ko loolu moom dañ ma koy may spécial du pour tey mais tey bés bi moo taxoon may wax li waral anytime bi comme li ma leen expliquer ne leen man ak Moussa Faye ba ñuy sëy 2017 anytime xewul enterrement vie de jeune fille xewul te bëggoon naa ci loolu nag mais tey bu ma demee ba war ko mën a def dama koy def parce que man maa ko bëgg xaaruma ci kenn mi ngi noonu def samay marraine yu ne muut maa ngi dégg bi net lan moo tax ngay enterrement wala ngay def ene di marraine mais bu ma amee samay nit yu baax yu ma bëgg. gis naa loolu nga dem ci Mame Bassine et cetera. Mame Bassine sama yaay la Mame Bassine du tey laa ko xam. mook sama yaay dañ doon ànd ba âge man boobu sëyaguma sax. mook sama yaay yàgg nañ def nañ 10 ans d'amitié xëy na jot moo amul. lu may def dama ko ciy boole parce que sama yaay la te dañoo bokk ci kii bi mooy loolu. waaw tuddee ay Thiané Faye tuddee Jojo Glow Skin Sunshine Rames bi nga xam ne daf ma jox ci bu ne muut Mor Talla chéri madame Boub Talla Dioum mi nga xam ne tamit chéri Nday Ami daf ma jox ci sàjjal ma ko Jaara Prestige mi nga xamante ni mooy def kii yi décoration yeeg affaire éventail yeeg yooyu sama mag ju baax ji Mayoro tuddeewuma ko sax mais yàlla xam na ne dama gis saari ki ma defa décorer genre décoration bi daf ma woo boole ma ak neche ne ma Mayoro daf la bëgg décorer ma ne ko amul benn problème incha allah mosuñu tegante bët mais mu gis ma rek bëggal ma boppam xam nga man ñii aw ma seen fay mi ngi noonu ba léegi ma ñëwaat ci tuddee yi Wally Seck ci tuddee yi la bokk Mario Mbaye ci tuddee yi la bokk Formose Mendy mi nga xamante ni sama joueur la mi ngi ci biir tuddee ci parrain yi la bokk Mame Ndiaye Savon ci marraine yi la bokk Maman Vulgaire mi ngi ci biir maanaam daal ñi may tuddee sax dañoo bëri bu ma limee damay juum tuddee naa macha allah ñu bëri dugaloon naa ko sax si vidéo yeeg yooyu noonu bu ma limee damay juum damay fàtte mi ngi noonu daal samay nit nag laa tuddee bés bi ñi nga xamante ne dañ ma jàppale ay ñoom Jojo Glow Skin mi nga xam ne si moom laa nekk. waaw ci foofu laay ñëw ñi nga tuddee ñëpp sa ay nit lañu mais dañu gis sa diggante ak Jojo nga koy defal ay pub ay diw ak ay produits yu muy jaay tey wax nga ko nee nga da nga ko tuddee sa bés sa diggante ak Jojo. waaw sama diggante ak Jojo nag mën naa ne yàlla moo ma booleeg moom parce que man xaw moon sax ku tudd Jojo Glow Skin yàlla xam na ko dama toog bés rek madame si benn femme bu baax yónnee ma ay produits Jojo dañ ko jox mu joxaat ma ko ma def benn vidéo commencé ci diwu nag. jël diw bi man xaw moon kuy Jojo ma def vidéo rek ne tata Jojo merci gërëm leen ñoom ñaar commencé jël diw yi di ko diwoo mu jig ma lool nag ma gis ci résultat ñoom sax ñu xam ni diw bi gis nañ ci ni Binet mi ngi diwoo diw bi jig na ko Jojo yëkkati téléphone am woo ma ne daf ma soxla ma daal di dem fekk ko bureau ñu toog waxtaan mu bëgg ma jël égérie ma nangul ko parce que man ci ku may dugg du ma dugg ci fookat du ma dugg ci koo xamante ni deram dafa yàqu si dëkk bi wala non man damay xool nit koo xam ne référence la ma dugg ci yow liggéey ak yow parce que macha allah nit ku baax la nit ku oyof nit ku fonk nit ku mën a jàppale nit am sutura moo tax ma dugg ci moom voilà loolu moo waral liggéey bi nii. ana ñuy wax tey Binet ni mu fiiree ak vidéo yi ñuy gis muy viral ci TikTok bi ak ci réseaux sociaux yi Moussa Faye ak Binet loolu la ñuy dund xeex la ñu mujjee seen xeex bi yàgg na du tey ana ñuy wax loolu yow tey loo leen mën a tontu. waa ñooñu dañoo xamul xëy na ñun ñu jege xam nañ ñu. dëgg la Binet dafa fiir nag Binet foo natt fiiraangeem rek weesu na ko parce que fii ku fi bëgg da ngay fiir maytul ma jigéen buy nekk góor du ko bàyyi ko du ko lijjanti du ko loolu man pour man nit bu jigéen bu ko def dese naa bëgg xëy na man loolu laa ko foog man dama fiir parce que dama bëgg li ma yor te man ak moom dañoo jugandoo defandoo lépp ba tey kon man dama fiir loolu man j'assume dama koy nangu waaw mi ngi noonu nag comme suñu vie réellement man ak Moussa Faye nekkul ay que damay dóor Moussa Faye wala parce que man bu ma dóoree Moussa Faye mu toog di ma seetaan sax moom la neex. dafa cool yi dafa bëri il est temps que su ma la dékkee sama micro nga leeral li. waaw damay leeralal quelque rek parce que Moussa sama kilifa la. tey parfois damay dégg sa ay message bi ne bàyyi di dóor sa jëkkër wala bàyyi di ko toroxal bàyyi di ko def lii non man du ma bëgg sama jëkkër mu jural ma sama doom ba pare ma koy toroxal wala ma koy dóor loolu xëy na moom moo ma ko nangul parce que. tout le temps rek man ci complicité boobu laay parce que man ak moom ñoo ko sekk tey jii di nga dugg kër ba génn gis jabar ji na la jëkkër ji na la ñu toog ñoom ñaar ku ne danga naan ndax est-ce que ñi ñoom ñaar dañuy sëy man ak Moussa Faye boo duggee suñu biir kër danga naan ndax ay doomu bàjjan lañ parce que noonu la ñu dëkkee
bu ñu nekkee ci mbedd bi da nga naan ñii même bu ñuy dox man ak moom kese sans caméra sans dara tàkk man nee naa Badou Sylla bu doon jël lépp kon dinañ ne ñaan ñii est-ce que ça va parce que ñun li ñuy dund c'est naturel normal nii la ñu mel mais jox naa ko cër respecté naa ko te tamit damay dox ci ay waawam te lu mu bëggul tamit man bëgguma mi ngi noonu kon tey lii moom moo ma ko nangul moo tax. bi nag du ma la retenir parce que dama war a def ay photo et tout ak sa copie di mais bi nag tey lan la ñu mën a xaar si moom suba ndax suba la dëkk bi di yëngu suba ngay dëbb Médina ba mu moo ko man xam naa loolu. waaw loolu force la nag parce que dañu nekk ay doomu Médina juddoo fi màggee fi yaroo fi fii la lépp xewee Médina 23 nag nekk kër goo xam ne kërum cosaan la sama kër famille jëkkër ma nekkoon fa yàgg fa nag ba yàlla def ma génn parce que dama soxla woon espace génn dégg naa ci génn bi lu ne nag ci nit ñi mais c'est pas grave loolu duma ci tontu yàlla def nag ma bëgg ene ñëw indiwaat ko ci biir koñ bi ngéwél parce que foofu mooy base bi ene bi nag sama gaay invité naa ñëpp nee naa leen defaruma sax ay carte invitation di ko jox nit ñi bàyyi ne dama bëgg ñëpp ñëw toogandoo ñu baara mbay bi fecc gi lëmbal gi am na lépp daal xaar leen lépp incha allah. bi nag ñi ngay remercier ak looy tëjee émission bi parce que xam naa ne temps amul moom fu mu nekk. waaw mi ngi noonu yow tamit di la gërëm di la sant yow sama suñu tataa nga suñu mag nga suñu yaay nga suñu lépp nga parce que ñu nag yow du tey xam nga te kër yi benn la parce que Médina fi ñëpp a bokk mi ngi noonu di la sant di la gërëm di gërëm tamit sa caméraman bi nga xamante ni Samba mi ngi noonu moo toog waa Lan TV la sa Médina TV mi ngi noonu suñu équipe baa ngi noonu nag équipe bu mag bi suñu équipe la sax mi ngi noonu ñoom Saliou boobu ba léegi xaddi woo leen yéen a ngi jàpp ci liggéey bi bu baax a baax seen liggéey rafet na parce que yéen bu dul yéen boo leen taalul dara du feeñ mi ngi noonu di leen gërëm di leen sant di sant sama jëkkër di sant ñoom Badou ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant bàyyiwuma kenn ak ñëpp képp ku ma jàppale ci bés bi suba nag 23 dina yëngu maa leen wax loolu. merci beaucoup. merci.